للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نؤمن به ولا نكفره، وصلى الله على النبي الأمي الهاشمي الكريم، ونشهد أن لا إله إلا الله لا خالق ولا مالك للكون ولا متصرف فيه سواه، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبلغ عنه جل ثناه العالم منهج الله وهداه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ين سمعين بوكي تالبي gannaaw bañu nuyo képp kenn ci yeen ci turam ak santam, ñi ngi yeesal suñu ziyara ci képp kuy doomu ndar, képp kuy jullit nga nekk ci Sénégal ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Ñu fas yéene yëkëti ay kaddu ndigal mu jóge ci Cheikh Ahmed Zeynul Abidine Malik Mohsin atalallahu baqa'ahu, di ziyara di ndokkeel usra muhsiniya yépp, te di ci jiital khalifa kër gi di Cheikh Zeynul Abidine Mohsin. Yàlla na ko yàlla may gudd fan bu ànd ak wér, moom ak rakkam Cheikh Abdul Wahab Mohsin Diop. Gannaaw ba ñu leen ziyaare, ñu ngi yeesalaat suñu ndokkeel ak suñu ziyaara si suñuy wayjur, suñuy sëriñ Cheikh Thierno Malick Mohsin Diop ak Cheikh Mohsin Malick, di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér, ñu yàgg di fajal diine ay daanam, di ci teg suñu wayjur bu baax, di doole l'islam di Muhammadul Mustafa Malick, moom mi nga xamee ni moo taxawal kër gi ci Dakaru, di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko taxawaay ba li muy taxawee ci diine ji ak ci jullit yi mu yàgg ko taxawe, di dolli ñaanal suñu sëriñ, suñu kilifa Cheikh Ahmed Zeynul Abidine Malick Mohsin, moom mi nga xamee ni moo fi toogal ay magam ak mag yi fii ci Ummul Madarisi ci sanc ba, di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér, mu yàgg di taxawe liggéey bi, di ziyaara it bépp këru diine yu nekk fii ci ndar ak ci Sénégal, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wii. Waxtaan wii nag ñuy def dañu ci jéem a wuutu sëriñ bi, moom mi nga xam ni moo ko daan def tey yàlla dogal mu génnoon gédd bu gàtt te nekk ci yitte daara ji. Mu mel ni nekku fi waaye joxe na ndigal gannaaw ba nga xamee ni suñu mbokk mu tedd mii di jàmbaaru l'islam, di xeexal l'islam ci li ko yàlla jox,
دي الشيخ سعد بن سيد شيخ سعد سليغي رافدنا يانكاي ديف اك كونفيكش اك كونفيكشن اك ديزانتيري كو نيغي نيان يالا سونو سيت بي دي ندار اي فوتي باييكو في تي ندار يالا غينا ويسارو تي ادنا بي ورغال كيب تي باركه القران كو لي ولف دي واخ كو المرو تود دك ñu nek ci wër wu tedd nek ci ay fan yu tedd tay ji nak nek ci bis bo xamé ni julit daf ko war titaro alam bi kuy julit ak kudul julit dang ko war titalo ndax limu taxawé kon tay yeen samay mbokki dara ak ye ñuy déglu fo leen mëna nek ci aduna bi li ñuy waxtane moy ghazwat badr al kubra di bis wo xamé ni amna ñu yaakar ni ben la té du ñaar ngir li ci xew kon tay bis bobu lu mu représenter ci julit yi mom lañu fassiyene waxtane ba lañu ci duggu nak ni tubab di wax yeen ñi jaar ci école française ñi def histoire wala géographie suñ de netali mbir dañu wax cause yi lan moko waral fa la joge kon tay insha Allah ta'ala ba lañuy duggu ci ghazwa bi dañuy woné ay asbabam lan moko waral lan motax mu ñew suñu borom subhanahu wa ta'ala gannaaw bamu yabale muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nek di wote ca makka ñu sonal ko lol fitnal ko lol te ay mbokki bopam tekkaka mu waral mu gaday jëm Madina gannaaw ba nga xamé ni Islam amna fukki at ak ñet gaday gogou nak su amé dafa am luko waral suñu borom subhanahu wa ta'ala gannaaw ba mu yabalé yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam jox xam mission wam limu ñëk def moy lan defal ka tarbiya ruhiyya neew ni ka demal nga geri de lan la ka wax dika jangal julli naka ngay julle ya ayyuhal muzammil qum fa ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila yalla di wax ak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam nika yow ya ayyuhal muzammil yawmi sangu yawmi ragal ba sangu qum fa qum al-layla illa qalila nanga jog ci guddigi bul nelaw lul tuti ci guddigi nisfahu munika ngay julli gen walu jul guddigi wala nga mun del wat ba ci yak ni ka awin qus wala nga wañ ci guddigi tuti aw zida alayhi wala nga yokkat ci moy 3 quart guddigi yep nga wara tok di jamu sa borom kon suñu borom fofu lañ dekké ak julit yi waw mu del waxat ci alquran ni yeen julit yi dañu ngi len di sonal sen ay mbokk ngi len sonal waye قيل الم ترى الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم واقيموا الصلاه واتوا الزكاه يين جوليت يي تيلن سن لوخو سن ادفيرساري لين لين دي ووني بولن سي ويو بولن خيخ اك نيوم داخ نا اما غوني دولي هور بوبو يالا مي لوم لن واخ واقيموا الصلاه ديلن تخول جوليت دي جوخي اسكا كون يالا بوبو مي بريبار جوليت يي ني اندك محمد
ci tarbiya ruhiya ci minal len julli sen ay cer min julli waaw ñu nek makkam julli di nek fa ak muhammad nekin wu metti ñu len di mbugal mbugal bu xamanteni amul app ku melni abu jahl nonu yalla bu mag bobu japp soxna suñuy wax asiya bimuka jappé lumuka def mu jël xet jam ka ci awram lutax mu jam ka du len ludul dañu gëm ni yalla kenn la astaghfirullah soxna soos moy sumayya maynan asiya sumayya lara taxul abu jahl def ka lolou jël xet jam ka ci awram bamuy dé borom kërëm yasir tok dika gis té mënu ci dara ludul dañu gëm illa dañu wax illa an yaqulu rabbuna allah lulu lañ wax ni yalla moy suñu borom te gannaaw yalla amul keneen kudul mom lolu motax ñu tok japp ka dika mbugal abu jahl japp ka dika mbugal jam ka xet ba mu de ci jeukeram dika xol mu pare jubli ci mom di yasir rayka japp sen dom bu ñi wa ammar sonal ka dika fitnal banika weddil ammar weddi weddi na ci lam ci lamine bimu deme ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dik ka wax yonnati bi naka yow no def man de wet munika weddi lo nañ ma yonnati bi nika yow wa no def ak ngam no def ak sa ngam munika sama ngam de dara jogu ci ba tax suñu borom subhanahu wa ta'ala wacce laye ci alquran di wax ak mom dika tontu nika man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman yalla di wax ci alquran ni ko xamanteni weddina yalla te li tax mu weddi ka du dara lulul dañ ko fitnal sonnal ka waye nak wa qalbuhu mutma'innun bil iman xolam dal la bu baakha bax ci am liman ci boromam koku yalla neena weddi bobu ci lammi rek la yam waye yegul ci xol mu amat ci makka yi batay umayya ibn khalaf mu nekkon ci kangam yeferi mom mi nga xamé ni mo doon borom bilal biñi deg tay mom moko momon jaamam la won bilal yalla may ka mu am bat bu neex mëna way légui nak ñom yeferi suñ daan organiser sen fête yoyu mom bilal dafa daan way di len fecc lo ñuy fecc ndax batam dafa amone bat bu neex waye ngir yalla nam na def ci mom leer mu wolbeuti xolam ba mu dugg ci l'islam umayyata bobu japp ka dika fitnal dika mbugal yobbu ka ba ci diggu désert xolal désert nu ku nek xam nga ni saoudia désert la ak tangay bi fa nek nga meuna dem 40 ba 45 jusqu'à 50 degrés à l'ombre umayyata ka jël xeer wu reey tek ci deñum ngir la ni bilal weddil sa borom bilal di wax lan fitnal nañ ka ba meunatul mu wax muy wax ahadun ahad yalla kenn la ba abou bakr siddiq radiyallahu anhu fekkafa nika umayya li ngay def ñaawna bayil jaamu yalla bi ngay mbugal munika umayya yen ñi di wax ay jullit ngeen yen naka soppi yena def ni tay ba neena dotul wayati ba mu baye ci ñun li ñu nek ne day ñew ci li ngeen nek waye munika wa legi jaay maka ndaysan munika dina la ka jaay umayya nika dina la ka jaay waye ci ñeegu cher munika batay nanguna kon abou bakr siddiq fofu la jele xaaliss bu bare jox ka umayya ngir mu jaay ka bilal ba yalla delu diga tag ci alquran wa sayujannabuhal atqa alladhi
يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. يالا نذكير ديناك موسل تي سفارة كي أخمنتني رغل لما ديناك موسل تي سفارة ندخلن مموي لما دف دفا جوخي على لم تيالا ركتخ تلتخ مو جوخيكا du amewul wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza du dafa amelon kenn borde bum ko wara fay dedet yalla rek mo taxone muy def illa btigha wajhi rabbihil a'la ludul beug ngeureum boromam subhanahu wa ta'ala yalla ni wala sawfa yarda dinaka geureum dinaka jox bamu kontane kholal ñaari kaaw ñi ni mu metti lolou famille entière nga décimé ko ndax lan gëmu nenañ yow li ngay top bëgg ñu nga top ko ana khabbab nga xamé ni dañ daan jël bar de fer tangal ko ba mu tang tek ko ci bopam muy wax yoyent bi nank yoyent bi wa kan lañu yalla di dimbali yoyent bi ni ka muñ leen ana ca xéet yi leen jitu woon am na ño xamanteni daan nañu jël si dag leen ñu nekk ñaar bañu dé ci té du téñu wad seen diiné borom ñu son kon ci contexte bobu ñu sonnal julit yi ba yoyentou bi sallallahu alayhi wa sallam genn dem taif bi mu fa genné fofu yes makka yoyentou bi jog ñen ci ñom dem éthiopie ñi dem makka gaday yi fofu gaday mais xana kuy gad ku koy fitnal ba mu genn sa dekk nga man ka bayyi ñu melni jafar ñom ñu dem éthiopie fek fa bourba najashi bim ko fa fekke Jaafar jangal ka suratu maryam dika jangal suratu maryam ñom ay catholique lañu won ay catholique lañu won éthiopie mu koy jangal suratu maryam ba muy joy ba rangoñi di sit ci sikim bi ndax limu deg ci suratu maryam ak ni yalla di wax ci yoon ci yalla isa ni mu nekké deug mu xamni ki limay wax du waxu chaxan wa makka yefer yi yebal delegation bu dem ba éthiopie pour waxal bour bi ni nañu genné ñi fa nek julli ya fa nek xolal fitnal giñ len fitnal ndax bëgg guñu bëgg seen diiné ñu nekkon ñu am alal julli yoy bi ñu nekké makka waye ñu fitnal len ba ñu bayyi fa seen alal daw and ak yoonent bi dem medina kon yoonent bi legi sallallahu alayhi wa sallam gaddayna dem na madinatul munawwara bimu fa demé suñu borom subhanahu wa ta'ala diñu netali qissa bi ci alquran di wax wa idh ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn di wax ci alquran di wax ak yonent bi ak julit yi ni len fataliku len man yalla subhanahu wa ta'ala bama len digale ben ci ñaari kurel yi anna halakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin yalla subhanahu wa ta'ala ni yen julit yi fataliku len bama len digeni ben ci ñaari kurel yoy moy lan moy ndeug wa nga xame ni ndeug caravane bi nga xamé ni jogé won na Sham té Abu Sufyan bokku ci ponkalu yéféri jité won ko ngir bagage yu ñu jëndi won sen alal yépp nekk ci ñu jëndi bagage bay déllusi dem nañu jaay jëndaat bay déllusi Makka ha ñom nak yéféri lool tétal né ndax ñom yoyent bi dem bi mu dem Medina arrangé wu len ndax xam nañu ñom dañu war dem Sham yalla def na lool dañu war dem fofu té koy dem Sham il faut da jaar Medina kon lolou perturbe na len suñu borom subhanahu wa ta'ala digal yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam nika muhammad ma ngi lay digal ni ben ci yow ak say ak julit yi fataliku len bima len digale ben ci ñaari kureeli dalen ka jox moy lan moy ma jox len caravane bobu nga xamé ni han dañu jënd ay bagage yu bëre mu bëre lolou ay matériel man len su caravane bobu ñëwé na ngeen ka dogalé so len ko dogale ngeen jël ko yena ko mom ñoko mom bien sûr ñoko mom parce que dañu jëlone sen alal ci makka ñu nekkon ay kilifa ñu mbugal len ñu bayfa sen alal genn dem bayfa bayika fa
kon tay su li amé yéféri amé ay marchandise Abu Sufyan jité ka kon tay dagan na ci ñom ñi dem jël sen alal yalla nak ni ka benen kurel bi moy lan moy xex bi nak biñuy dugg ni nak diko wax moy ben mo am imma ngeen japp ndëgg mi su len ndëgg mi recce nak na ngeen xam ni xex rek mo fi seuf su boba se xex ak non wi rek mo fi seuf yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndaysan gis na ndëgg bi mi ngi ñew waye xolal yalla su ko sobon ndëgg wi dañ ko japp dañu japp caravane bi waye suñu borom ni deet fexé ba Abu Sufyan raw recc na dem ak ndëgg mi ñep bi mu recc ba dem ba soré mu yebal ben way buñuy wax Damdam ibn Amr al-Ghassari Damdam ibn Amr al-Ghassari Abu Sufyan yebal ka ni ko demal ci Abu Jahl ak wa Makka ni len nañu genn gaaw nañu genn Muhammad mi ngi jëm nangu sen ndëgg bi sen caravane bi bamu démé wax Abu Sufyan bamu démé wax Abu Jahl wa Makka mer lol mer genn nak fassiyene nenañu dañuy dem jamarlo ak yoonte bi ndax sen ndëgg bi mu bëgg jël té ñom sen alal yépp mi ngi ci dafa xamul rek ba tax mu préparer armée bi yépp ñu nek plus de 1000 wala 1000 personnes yo xamanteni war nañu dem jamarlo ji ak julit ji ak Muhammad ngir punir ka ci sen ndëgg bi mu bëgg jël mom legui gannaaw lolou xamna ni ndëgg mi recc na Abu Sufyan wax na ni ndëgg mi recc na caravane bi recc na waye téewul mu bañ xolal moy li wolof di wax ni geewal su répé ci xaré lu mu jé ci xép ka Abu Sufyan Abu Jahl parana armée bi genn na nak legui néna da fay dem pour xex ak yoonte bi ngir ndëggam bi mu jël ba yalla dika wax ci alquran ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط با يالا دي واخ سي القران ولا تكونوا بولن ملنا نيغا خاميني دانيو ген سيني كير بطرا دي ريوانتو اك دي غاندولو ورئاء الناس اك بغي ني غيس لين اك لان غير لان ويصدون عن سبيل الله غير ايه ني ني دوغ سي دين يالا Abu Sufyan wax nañ ko ndëgg bi recc na Abu Jahl wax nañ ko ndëgg bi recc na au lieu mu yam fofu téwul mu yam fofu mune légui dinañu dina génn ñetti fan dinañu dem suñu démé ba Badr suñ fa démé dinañ fa tok ñetti fan naan suñu sangara lot suñu gëlem jigéen ñi wayal ñu fécal ñu ba arabiy xamni ñun ñoy ñen ñu dogay delu wat makka mom xamul ni sax likay xaar xamuko bobu ba yalla diko tuddu fi ci alquran ci wala takunu kal ladina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an nas kon legi abu sufyan abu jahl genn na fasiyene dem jamar loji ak yoonte bi waye ci bir ñi mu andal am na ño xamanteni bëggu ñu xex bi am ndax xamnañu ñom sen ay mbokk ñoo nek julit sen ay mbokk deret ñoo nek julit and ak yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci medina kon suñu xexé dañu rayante ba tax abu jahl bi mu génné armée bi amna ci ñom ñun ko té nga tok ndig mi recc na mu ñu dé da fay dem itbata ci la bokkon mu ne ka yow itbata dara taxul nga baña dem lulu da nga tid rek lagal da nga ragal rek té sa doom ma nga feulé da ngay bañ xex ñu xex ak mom légui nak julit yi subhanahu wa ta'ala ndaysan dika netali wat qissa bi ci suratul anfal yalla di wax ni yeen julit yi kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun julit yi ñom luñu bëggoon moy jël ndëgg wi recc jël ci utiliser sen ay bagage amat
teranga bu bax amat alal lolu ñu bëggoon mais nak wata waduna anna ghayra zati shawkati takun lakum ñom bobu lañu bëggoon anna ghayra zati shawka shawka moy deej yi moy bantu yu sew yoy di nek ci garab tay jame yalla ni yeen da ngeen bëggoon li ngeen bëggoon ci ben ci ñaari kurel moy kurel bi nga xamanteni amul ay deej manam amul xex amul guer amul dara dang kay dogalé jël ka mom ka dem waaw ñom loolu lañu bëggoon yalla nak neena mom lañ la bëgg wa yuridu llahu an yuhiqqa alhaqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabir alkafirin yalla neena mom limu bëgg moy bis bobu dafa bëgg saxal deug ak lan duma yéféri ndax new nañu doole ndaysan amuñu préparé wuñu guerre bi xamuñu yaangi jëm ci guerre yow da nga ni gën da ngay dem jogale ndëg amulo alal amulo arme amulo dara da ngay dem rek pour jogale ji ndëg ci biir yoon bobu yalla ni la eh da ngay dem nga xexi waxatuma la leg nga delu ndëg yi rek ñala way da ngay xex Allahu akbar kon boba julit yi heure bobu jaxlé nañu xamuñu ci yeen condition lañuy démé guerre bi ndax paréwuñu guerre bi té lég yalla né len il faut ngén guerre wa id ya'idukumullahu aywa yalla di waxat fenen ni id yughashshikumun nu'as amanatan min wa yunazzilu alaykum minas samaa'i ma'a liyutahhirakum bih wa yudhhiba ankum rijzash shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam Ndaysan julit yi jaxla nañu amnañu angoisse amuñu doole amuñu katan Ndaysan ba yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam Ndaysan mom jaxla na nit rek la bay ñaan yalla dika ñaan yalla nank li ma digalon ci makka tay ji tay suñu borom bis bo baye ba xex bi am ba ngeefer yu daan gañañu kon do abati kenn kula jaamu ci kaw suuf ndax tay ci aduna ñi rek nga fi am té moy 313 wala 315 li gëna biir moy 315 yoy di won ay julit tay ñi rek nga am ci kaw suuf ñu la gëm tay so baye bañu fagaagal ñu do amati kenn ku la jaamu ci kaw suuf kon li nga ma digaloon ci makka ni sayuhzamul jam'u wa yawluna ad-dubur yalla nak maka defal tay bobu julit yi ndaysan yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam xol len ñu nekk ñu neew doole ba mu len di ñaanal amuñu yere amuñu dal xif nañu yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam xol len sen doye di ak sen ñak am yere ñak sol dal ñak préparé pour guerre bi yalla subhanahu yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam di len ñaanal nank yalla allahumma innahum hufatun fahmilhum wa uratun faksihim وجياع فطعمهم يالا يونتبي صلى الله عليه وسلم دي نيانال جولي نالن نانكا يالا ني دي ساي جولي يي دانيو امونو اي دال يالا فحملهم مايلن اي دال يونيو سول يالا ني دي نيوم سا جولي يي امونو اي ييري يونيو سول يالا جوخلن مايلن اي ييري يونيو سول يالا سا جولي يي دي خيف نانيو فاطعمهم مايلن نيو ليك suñu borom nanguna ñaanam biñi dem xama kuy dem guerre li am upp solo ci kuy xex moral def ci bax mais julit yi heure bobu xex bi taxawna te ñom amuñu moral sen moral degeerul motax yalla subhanahu wa ta'ala di wax ci alquran id yughashshikumun nu'as amanatan minhu yalla neena waxtu wowo fateliku len bama len maye bama len defale ngien am nuas moy li wolof di wax dajjant bokul ak sies dajjant ak gementu ñaar la gementu moy muqaddimatun nawm gementu suy ñew tay sore stan tele wala nga tok di setan ecran wala dara ba sonu da ngay tok ba si yag sentir ni sa yaram mi ngi fatigué mi ngi sonu nga commencer bëgg nelaw kon mom suy ñew dana taggo waye nuas mom du taggo moy nga tok comme niñ kay gissé rek fajar bi desan suñu jang sé fajar
nga tok ba ci ya gis ben xalé nga yërem ko bayiko mu dial gis ko mu dajjantou touti nelaw yi dab nak mu am ben 5 wala 10 minutes rek jog tit nelaw yalla neena xolal heure bobu julli yi niñu amé ay angoisse bari ay problème neena heure bobu xam ak lol kan moy tar nelaw waye yalla neena man ma len roof heure bobu ñu am ñu dajjant nelaw touti na nga xol la len sen lolou fumu la dalé 5 minutes wala 10 wala 15 minutes yoy nga am so ci joggé ba dog da ngay melni ku nelaw 10 heures de temps wala 8 heures de temps da ngay nek ci ci forme yalla may lolou julit yi neena ak lan wayunzilu alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bi wayuzhiba ankum rijza ash-shaytan ndaysan yalla neena ma may len ndokh wo xamé ni mu taw taw bo xamé ni ndaysan dañu ci labal ci sen bop manam ñu sangu ci ndax waxtu bobu amna ño xamanteni amon nañu janaba nekkon nañu ak sen ay soxna amna ño xamanteni amuñu japp shaytané yalla neen lan motax ma def lol bok na ci ma def ko ngir lan wayuzhiba ankum rijza ash-shaytan ngir shaytané jax jaxal yi mi leni jaxal sen xel ñew naan len eh wayen yeen sen limbu tuti bi ngeen naan dañen dem xex ak yi dañen dem xex ak ñi nga xamanteni ñoo len ëpp ndaysan dañen dem xex ak ñi nga xam ñoo len ëpp te yeen yene ngi ni janabaw han la bu len han ba pare ngeen dañen dem xexi han shaytané mom lol armam bu gëna reey la nim suñu mam adama mom lañu dekké won ak mom moy lan fa waswasa daf kay daf lay jax jaxal fa waswasa ilayhi ash-shaytan ñol la defon ci mam adama ni ko yow xam adama lox sa borom téral nga dugg fi nga ki fi dafa bañ nga bañ lek ci garab bi soko lekke ci garab gi da ngay am garab gi soko lekke do deewati te da ngay am nguur go xamanteni du jeex du magal mukk nim ko jax jaxale won non la jax jaxale julit yi ba am ci ñom mi ngi leen commencé japp motax yalla neena ma ci sur le champ ma taw mu taw ñi ci doon rot ci am ndox pour man nan ci ñi ci doon ñi waron sangu janaba sangu ñi waron japp nek en forme ak lan wuy thabbit bihi al aqdam xama lolu soufu desert ku nek xamni soufu beñ la so tege sa tank da fay surux dug ci bir yalla neena ma def ma taw lan lool ngir degeural souf si ndax su nané ndox da fay taxaw pour len yeen julli di ngeen man taxaw bu bax man jamar lo ak yeferi lolou yep amna waye batay julli sen xel dalagul yalla delu soat di waxat iz yuhi rabbuka ila al malaikati anni ma'akum ndaysan yalla subhanahu wa ta'ala wahyu malaikai ni len xamal len julit yi xamal len ni man mangi and ak ñom wa makka genn nañu abu jahl en genn ak armem shaytan say bi am soppeku am jëmmu nit nek pa bu magat bu bidjaw ñew nek ci bir yefer ci ñom abu lahab abu jahl ak ñom abu sufyan ñom ñep na len ba yalla di ko netal ci alquran di wax wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atan nakasa 'ala 'aqibayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah Allah shadidul 'iqab Allah yalla di wax ni fataliku len waxtu wa nga xamé ni shaytané ñew na di taral yéfer yi sen jëf di len dolel ni la ghaliba lakum al-yawma min an-nas nan tay de kene mo len gagné tay ma ngi and ak yeen di len dolel di len xéral légui la mo dess jamarlo ak xex mo dess jamarlo ak xex mo dess suñu borom ni di wax ci alquran ni waxtu wobu nga xamé ni julit yi nek nañu ñu faible wala qad nasarakum allah bi badr wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun
yoonentibi yalla subhanahu wa ta'ala di wax ni ma ngi giñ ni jappale na len ci bisu badar fek ngeen new doole ci bepp fan kon nak na ngeen sante yalla na ngeen geureum yalla na ngeen ragal yalla ci jefe ay santaneem bayyi ay terem ngeen ngeen meuna nek ño xamanteni da ngeen koy sante kon legi shaytané ki na len nak dolel na yéfer yi fital len nek ben ñebbe ci cin ci ñom rek di wax rek di len fital ñu gëna am fit nak legi nak suñu borom yabal na jibril ngir lan ak junni malaaka 1000 ci ay malaaika ngir lan ñu ñew jappalé julit yi ñu ñew ngir jappalé julit yi bi shaytané gissé lolu mom yalla may nak jinne la yalla may nak mu man gis lo xamanteni gis ñuko motax yalla ni falamma tara'atil fi'atani bi nga xamé nak mom shaytané gis na ñaari kureel yi yéfer yi ak julit yi taxaw nakasa ala aqibihi mu delwat nank ganaw delwat ganaw wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna muni ñom ni mu jekk sekkalon mbir mi ñom abu jahlin ak abu sufyan ak yefe ne ne man deluna ganaw de inni bari'un minkum man sekkuma ak yeen dar am ak yeen ben affaire am ak yeen ben affaire inni ara ma la tarawna gisna lo xamanteni gisulen ke ndax bobu mom gis na jibril mi ñi ñew and nak ay malaika yow ko xamanteni gis na ni su ko fekke da naka duma mu del war gannaaw nank ni man demna inni akhafu allah man dama ragal yalla de ngir jaamu ko ragal na duma xamanteni 313 ñu wala 315 neneen ñi nek 1000 yow xana ya wara am courage gagner waye yalla roof ci yow titangé ba ngay tit xamato loy def yalla joxe ay ndigal malaika yeen sa ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kull bana yalla ni man ma def ci yefer yi roof ci ñom titangé ba xande mon ñu tok sa ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naq yeen malaika yi na ngeen jël seen ay jaasi yi nga xamanteni dañu nek musawwimin yo xamanteni dañ ko préparer mu am logo am yépp am signature am yépp ku nek xamni bi nga mom ay malaika yo xamanteni bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi rafet defin nak kon legi xex bi taxawna ndaysan legi nak ñaari kureel yi taxawna yu ci badr bobu nak tay sokay situé mi nek ci dekk bo xamé ni mi nek digënté makk ak madina à l'origine ñing ko daan wax bi'ru badr ben ten mo fa nekkon ten bi ben way bu tudd badr lañu wax ni ben arab moko gasson motax ñu askanalé ka tuddé ka badr légui yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari kureel yi jégué nañu pour jamarlo ndaysan yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam limi nek nit yépp mi ngi bëgg ñu fital ka ñu dolel ka muy déglu sax wax mu gëna contane waye yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam batay amna lu dess amna lu bëgg dégg te déggu ka moy lan moy ñi nga xamé ni ñoko fat ci makka moy wa ansar ñom déggu leen batay ñu wax seen xalaat ci xex bi té ben nga bu suuf mu nek nga nek contre vent wala vent bi and ak yow soko sané mënul dem tay 1 mètre wala 3 mètre yu wor waye ko xamanteni mi ngi ay centre de mètre yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala def suuf soso ag ci ñom bam kay wax ni ga wama ramayta id ramayta walakin allah rama waxtu wa nga xamene wax nga neena yalla neena wama ramayta id ramayta walakin allah rama waye yalla suñu borom waxtu bobu neena mo san legi nak liñuy li tradition ci guerre moy bala guerre bi di am ku nek da ngay indi sa ñenti jambar ñet ku nek indi ñet
légui yonentibi ndaysan paré na len nak biñ ko defalé ba wa ansar fitel ko dolel ko yonentibi sallallahu alayhi wasallam ni nak ne ibnu abdul muttalib wala saq ak shayba bimu saqé mom yagul touti mu danka ray ka mudé légui dorna yalla néna man heure bobu rofna ci malaika yi rofna ci yéfer yi titangé wo xamé ni mo ñom atatuñu atanantuñu sen bop xamatuñu luñuy def fadrib war len ci noddi nga tok ben yéfer bu tok ba xaré dégg tel los ba dagna té ñi ngi ray ci jullit yi guerre comme tunat rafan ñu taxawé yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñew ci abdurrahman ibn auf ni ko jullit yi nak yalla defal na len ndam waye jambar ji nga xamanteni say wi nga xamni mom mo soké li yépp daal na dé waye déwagul té moy abu jahlin né sa ñëlti bimu nekké makka dafa am ben sahaba buñu wax ni buñu daan wax ibnu mas'ud dafa sewon amul won yaram yalla may ko won katan waye mën nga wax mo daan secrétaire yoonte bi mo daan té ay soccam yoonte sallallahu alayhi wasallam dafa mas nek makka ni kan moy dem fe ci yéfer yi jangal len alquran ñu dégg cheikh bi hamza bilal bi nga xamé ni umayyah ibn khalaf moko don sonal ci makka mo don buram mu gis abdurrahman ibn auf japp ka ci bir guerre bi bimu ko jappé ñi japp naka comme prisonnier bilal dika set dika wër ba gis ka ni la najawtu in naja yalla buma ñibbi sama kër tay su fekké ni umayya ñibbi na kërëm ñank bilal téyel ki japp nañ ko prisonnier mu ni xex bi jéxagul ñu jappalé ka satal bilal ba mu ñëw fekk fa ray ha kon yalla mi ngi délo ci justice légui nak yalla defal na julit yi ndam wu leer nañ ci kaw yéfer yi farlu wat gëna namat yaram bi ci xex ak bakkan wi nga xamé ni ñi ngi dugg ci ay fan yu am solo di fukk yu mujji di itq minan nar li ci mëna def li ñu bëgg yépp li mo ñu koy téré moy li شاعر بنينا والنفس تعرف اني لا اصدقها ولست ارشد الا حين اعصيها شاعر بنينا سما نفس دي سما بكان دي خمناني من گمومكا وولومكا تي بالا ماي گمني مانغي سي يون بي جوب بي ريك ما خمني مانكاي موي موي لوما سما سنت سما بكان ديف ديغال ريك ما باڭكا ديف كون نانيو خيخاتا سوني بكان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا